suñ tubaab daan wax ne jamono ji dafa gis ne ñiy faatu te du ñu yóbbaale ngëm dafa bari waaw sëñ bi wax sëñ bi la mu ne ko dénk naa ngir ngeen mucc ci ku julli muy def fukki lixlaas ak ñaar dana tax ba booy dee deyaale ak ngal ñaar ci julli boo jullee ba noppee sa far def fukki lixlaas ñaar dana tax booy faatu wale ngëm te loolu nag mooy mujj gu rafet sëñ Abdou Khadre daan wax ne gisul lu gën a mën a soowee nit ci bàmmeel fukki lixlaas ak benn waaw boo demee ci téere yi sax da ngay gis ne wax yi borom xam-xam yu bari wax nañ ci lim boobu ay nit yàlla fukki lixlaas ak benn di ko defal aji dawlu lu am solo la gis barab bi su ma fa demee dañ koy fonk daanaka daanaka mu la ñuy tëjee di ko yéene ñëpp dañu wax ne tam mu ne wa man xaraa xul huwallaahu ahad wa inna anzalnaahu fi laylatil qadr qabla an tatlu'a shams lam yusibhu fi dhalika al-yawmi dhanbun wa in jahada iblis képp koo xam bi nga xëyee jàng nga suuratul ixlaas mooy xul huwallaahu ahad teg ci inna anzalnaahu fi laylatil qadri nga jàng ko balaa jant bi fenk bis boobu moom doo ci def bakkaar ak lu la iblis song waaw boo xëyee balaa jant bee fenk waaw nga jàng suratul ixlaas ak suratu inna anzalnaahu fii laylatil qadri ñu koy wax suratul qadr waaw bis boobu suñu borom dina la musal ci bakkaar ñaata yoon benn yoon bu ne benn yoon rek nga jàng ko balaa jant bee so balaa jant bee fenk kon ngeen baal ma d'accord boo ko jàngee balaa jant bee fenk suñu borom dina la musal ci bakkaar donte iblis def na effort gis nga nit ki bu amee mbubb bu bees na jàpp julli ci ñaari rakka jàng ci Faatiha ak ayatul kursi ak lixlaas ak inna anzalnaahu sant yàlla mi ko suturaal may ko xéewal yooyu gis nga bu moom feeg muy ràpp ci moom jàmm rek lay am xéewal rek lay am te it aw yiw rek la ko suñu borom di defal